fan ci weeru koor. muy ñaar fukki fan ci weeru koor ama assasine. yàlla atte na keroog ba mu waxee loolu Cheikh Adama Guèye hey moo jëkk a joxe boppam. borom mbaabu. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ joxe boppam. jazaaka. sëñ Massamba Diop Sam joxe boppam. ndeysaan. sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo joxe boppam. Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacké joxe boppam. sëñ Daaru Assane Ndiaye joxe boppam. sëñ Madou Gueye Jëmmooy joxe boppam. sëriñ sëñ Madou Fadiama Ñang ñoom sëñ Siréloo mag ñooñi mag ñi ñëw. di jébbulu ñee ñoom dem bañ demee ba ca ñaar fukki fan ya ci la Cheikh Ibra Fall ñëw bi mu dikkee Cheikh Mouhamadul Bachir ba tey mooy wax nee na sëñ Basiiru Mbàkke moo ni Cheikh Ibra Fall moo ma ni Mouhamadul Bachir ma ne ko Mbàkke noo kaay ma nettali la na ma joxe sa baay sama bopp la ma jëkk a waxanteeg sa baay keroog ba ma jëkkee janoog moom ca Mbàkke Kajoor nee na sama xol sedd guy xam ni ginnaaw kii moo jébbalu woon ci kii la jébbalu woon nettali ci gimiñu boromam la dàqe Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Cheikh Ibra Fall moo ko ni haka alaya muriduhul kabiru Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min fisaani niyati tilwa seeqihi qaala lii ann awala ma xaqaqtu alayhi cheikhan radiallahu anhu min allahdi wal bayti bayaati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikh muwassilin ajidu fi haalihi nuura xaqin tandafihu amaamahu zulamatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaqi law lam ajidu ahadun minhu hadihi sifatuhu ila qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali wa inni ubaayuka ala an la xusaa min addunya bi shaaratin innama hamillahu wa daarul aaxirati Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Basiiru Mbàkke nee na Cheikh Ibra ma ni keroog ba ma jëkkee bàyyi koo Mbàkke bàyyi koo tay ba Dakar ñëw Mbàkke Kajoor di topp xetuk sa baay wët naa ko ci borom téere yi wët naa ko ci rijaalul xëybu yi dégg naa tur wi fu ma sa dégg tur wi mbaa sant wi dem naa fa ba keroog ba ma déggee ku ñu wax Ahmadou Bamba waaye mu sant sil dëkk Tayba ba ma fa demee gis sëñ Tayba lu ma ko laaj ci yàlla bala ma koo tontu ubbi ay téere di ko ci seet jox ma lawal wala saani léeg-léeg mun a léeg-léeg mun a xiila wala xawlaani wala taraddadun wala xilaafun nee na ma bàyyi koo fa bëgg a dem ci réewi penku yi jàpp ni kii ma yàlla woon doomul daa feeñ ci naar yi wala mu feeñ ci réewi ijaas yi ba ma teg sama njëb bëgg a dem te suba sa waaw la ma sëñ Tuubaa lugat lonk ma yabal Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré yónni woon leen Tayba ba ma leen gisee rek la ma xet gi may xetu sëñ Tuubaa di xeeñ ci ñoom ma toppe leen Tayba ba Mbàkke Kajoor ba ñu dikkee melokaan wi Cheikh Ibra mel tax daal xamuñu ku mu doon waaye ju bàyyi ko fi benn barab nu yëg sëñ bi ba noppi ni ko am na gan gu ñu toppe Tayba di fóon sunu yére yi ak a mar sunu yaram ni dalaa bëgg a gis ñu ne ko sëñ Tuubaa ni ko nee leen ko mu yegg si Cheikh Ibra jóge fa mu toogoon waaxu wuti fi mu fekk sëñ Tuubaa di jébbalu si ci moom ba mu doxee ba jàkkaarloo jëmmi sëñ Tuubaa ji yegg suuf la fañ seen ñaari maari jéey jàkkaarloo Cheikh Ibra Fall di raam keroog lañ mas a gis loolu sëñ Tuubaa di jëmm su tuuti Sidi Birahim ñuul kukk keroog la loolu njëkk am. loxoom yaa ngi sëq lipp ak kawar bëtam yaa ngi xóot xong coy tuñal yi jib mu kaalawu kaal ak sa móor Cheikh Ibra Fall di ndaamal màcc doon ndawal ñaar fukki at ak juróom-ñett bari doole lool juddu lool di as gor di ko ñu xam di mbokkum ñëpp jàng ba bind alxuraan taalif alxuraan taalif ay téere ci arab di raam ak xam-xamam boobee ak juddoom boobee loolu moom lañ wax ci yaaram al istislaam wuti borom Tuubaa nit ñëpp ni yàcc di ko xool ndax xamuñu lii xamuñu bii image muy raam wuti borom Tuubaa ba yegsi jox ko ñaari loxo sëñ Tuubaa ngëpp ko ak téngam lu tuuti loolee Cheikh Ibra Fall fop jéem ba këpp ko ci derub sëñ Tuubaa ba mu yàgg loolu mu siggi sëñ Tuubaa ni ko ba jàmm nga am ndongole ana nga bàyyi ko mu ne ko tey balaa bàyyi ko sëñ Tuubaa ni ko alalu tax a jóg mu ne ko bëgg a yegg ci sama borom sëñ Tuubaa nee na keroog su ma doon ab xollu bi damay sar xollu bi ñëkk déebu sama baat léegi ñoo xam ni man mii maa yor njariñ sëñ Tuubaa ni ko demal nga jàngi te julli ji te war te topp sa borom demal nga jàng ba mu ko ne lu la tax a jóg mu ne ko bëgg a yegg ci yàlla sama borom
mu ne ko demal nga jàngi te julli ji te woori te toppi sa borom. demal nga jàngi te julli ji te woori te toppi sa borom ñëpp a ngi leen di dégg. Sidi Birahim. waaw sëñ Touba daal di Seex Ibra Faal daal di sukk ñaari bëti oomam nag daal di yuqamti ku ba jàkkaarloog Sëriñ Touba ni ko inni lam yuxrijni min bayti ilaa talabu cheikhin wasilin ni ko nag damaa bëgg a yegg ci yàlla waaye romb naa borom kaggu yi ak seeni téere di wut koo xam ne kii bu ma ko liggéeyalee ñaq yu génn ci sama yaram ak sama bakkaar ay andi génn te ma yàlla ne naa ko seet ba gis ko jébbal ko sama bopp ku ko liggéeyal tàggoog bakkaar mucc ci sawara tabbi àjjana te loolu mënees ko am ci jàng ak julleeg woor ndax xiila ak xawlaani ak taraddadun ak xilaafun des na ko fekk ci boroomi téere waaye di suuf góoru yàlla te ki ma yàlla ne naa ko seet ki ma yàlla ne naa ko seet ba gis ko jox ko sama bopp su ma fekkoon mu faatu awma ci moom lu bàmmeelam itam la ma bëgg lépp danaa ko am ca bàmmeelu kookee ki ma yàlla ni law lam ajru min ahadun min asaarihi ilaa qabruhu la balaxani sidqu niyati fii amali Sidi Birahim. tey sëñ Tuubaa dellu ko ni nga ne loo bëgg mu ne ko yegg ci yàlla laa bëgg mu ne ko loo àndal mu ne ko sama ngàng mu ne ko jébb loo la koy may da ngay joxe sa bopp lu ñu la digal nga def ko te doone lu tax lu ñu la tere nga bàyyi ko te doone lu tax soobu ci yoonu yàlla te doo geesu da ngay nangoo ñàkk sa ndey ñàkk sa baay ñàkk sa bopp te adduna mii du ma la fi jox lu tolloog sagaru ba sang wooy toog doo fi am jabar doo fi am doom ndax nangu nga Cheikh Ibra Fall ni ko nangu naa lii ma la wax sëriñ Basiru ko wax dama koo nettali sëñ Tuubaa ni ko law lam ajidu ahadu minhu wa azarahu asarihi sallallahu alayhi wa sallam ila munzaru hadihi nujumi wa samaa ilati tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasuqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati la kafilatan li bi qada'i alhaji wa lastu bi dadi ansabi xatm usna inni ubayiko ala limtisali wa lijtinabi wa tarxiyati alhimmati ila llahi tabaraka wa taala wala tarju minni fi dunya arishan yazilluka yatlubuka fadlan an ahlin wa daarin ni ko man nag rasulullahi moom sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni sama diggante ak moom junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at dox nañ fi diggante keroog ba mu gàddaayee ak ba ma feeñee su ma dikkoon ci àdduna man ahmadul xadim fekkuma fi alquran fekkuma fi sunna fekkuma fi kuy def lu baax mbaa kuy bàyyi lu bon waaye mu wóor ma ni asamaan si mas naa tiim njool màkka mas naa xool biddiw yi mas naa xool jant bii danaa tegtaloo ci yooyu ba tudd xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon yow mii ni soo fekkoon sama bàmmeel am ni nga bëgg nangul naa la sa jaayante waaye ci kaw ñetti sart mu ne ko yan mu ne ko ana limtisaali lu ma la digal da nga koy def wa liccinaa bi lu ma tere da nga koy bàyyi wa tarxiyatil himmati illahi tabaraka wa taala te sa yite yëpp na yàlla xamoo ni Cheikh Ibra Cheikh Ibra Fall du morom déedéet déedéet ndax nag Cheikh Ibra Fall buur jàll nu koy wooye damay ko koy ñi jëm foofa lay xëye ndax isa jéey faati penda damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra garmi la góor dëgg piir bàyyi lalla faal maami Cheikh Moodu Fallu faal moo tax murit ak militaire ak malaaka ñoo yam murit ak militaire ak malaaka ñoo yam xanaa xamoo ni malaaka laa yaxsoona laaha maa amara mooy yaf'aluuna maa yu'maruun buñ ko reyloo mu rey du ci am bàkkaar ndigal rek buñ ko tàlloo dëkk mu taal dëkk ba te du am bàkkaar buñ ko alagloo aw nit mu alag leen te du am bàkkaar militaire du wodd boppam du dundal boppam du fay paas ci saxaar te ku mu rey da ngay perdi Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa ni ko ala limti saali wali tinaa bi wa tarxiitil himmati sayte yëpp na yàlla moo tax Cheikh Ibra yaar rek la fi fekk ci àdduna jëf ak wax lu ci ne jël na la ca gën jëf ak wax waaw jëf ba jëf jeex liggéeyal sëñ Bàmbaa ci gën wax wax jeex laa ilaaha illaa ci gën ca yaar rek la fi fekk jëf ak wax lu ci ne jël na la ca gën jëf ba jëf jeex liggéeyal sëñ Bàmbaa ci gën fa kullu man xaddama nii aw zaara fa najjihi wax fir lahu aw zaara wax di xawaa ijëla si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne liggéeyal maa leen yóbbu àjjana ñoom ca quartier latin ba la ñuy dëkk seeni kër yi àjjana du fegg ca digg àjjana la ñuy dëkk wax ba lu waay di wax ci adduna laa ilaaha illallaah moo ci gën
mu féete woo laa ilaha illallah mu ne ko nag wala tarju min ci dunya arishan yazilluka yatlubuka fadlan an ahli waraari adduna mii nag yow Ibra Fall bu ci yaagaar sagaru ba sag moo fi am doo fi am mbaar mu la tiim doo fi am jabar doo fi am doom nangu nga mu ne ko nangu naa bëgguma ci yooyu dara Cheikh Bassirou Mbacké moo ni maa laaj sëñ Touba Cheikh Ibra Fall ni ko kon lii nga am foo ko jële sa barke bii ak sa mbooloo mi ak nii la yàlla def koo ne barke bi Ibra Fall laa lay indi nanga ko fukki loxoom foo ko jële mu ne ko doom faxasiti oom yaa ko sukkale woon keroog ba may raam la waaye loo ma sa liggéey ma nga bar sàq di ma nekk ndeysaan waaye ku raam nag am faxasiti oom ndeysaan keroog ba may raam ñëpp di ma xool sama faxasiti oom mooy lii nga gis sama ginnaaw waaye loo ma sa liggéey ma nga yomal xel di ma nekk ndeysaan diir bu gàtt rek mag ñëpp daal di koy bëgg nag di xool doxinam wa di ko ca roy mu nekk jëmm joo xam ne ji jëmm ju légendaire la jëmm ju exemplaire la ca na mu bindoo ca na mu mel ca xorom sa ca moom bayra ba ca moom juddu ba ca moom xam nga Cheikh Ibra loolu sax waxtaanu boppam la waaye nag yàlla waaw léegi nag sëñ bi nag xam nga sëñ bi ñëw nga sosu yoon wi mu tàmbali di defar sanc ay dëkk alaaj Pape An waaye lu jiitu muy dem ci tukki bii nga xam ni moo libéré Sénégal moo tax jàkk yi bare jumaa yi nit ñi am liberté moo wax ni tekk naa jéggi xat faaka kab la xat baa sa fadla sëñ Boussra defar gi sëñ Tuubaa doon defar nit ak taqoo gi mu doon taqoo nit ba defal ko loo xam ne du àggee yilif ay nijaayam yilif ay bokkam ndax sëñ bi ay nijaayam yi ay taalibeem lañ ay rakkam yi taalibeem lañ ay magam ay taalibeem lañ loolu moom rek ko am kon nag dañoo bëgg nga dikk ci lu jiitu muy dem ci géej gi sanc nay dëkk defar na ay nit seexal na ay nit ñu ami mbooloo mu soog a dem nag tukki ëndaale loo xam ni du jeex ba ilaa yawmi diin te ëllëg lay gën a bari sëñ Boussra juróom-ñaar fukk ak juróom la fi am juróom-ñaar fukk ak juróom ñetti ñaar fukk ak juróom la 75 ans la fi sëñ Touba am 75 ans ñetti ñaar fukk ak juróom la nee na sama ñaar fukk ak juróom yu jëkk lu fi waaye am ay teggi na la ko may sëñ Touba ko xam nooy waxee moom falu waxiin waaw ñaar fukk ak juróom yi ca des lu fa waaye am sa ngànga la ko may ñaar fukk ak juróom yu mujj yi nag muy diggante Jolof ak Njaareem ku ñëw ci moom ba mu gërëm la da lay wax ni la wëral adduna mbër moo fi mas a ragal demal dëkk ko dikk wax ma ko ma daanal la ko jox la bàkk yu fu la neex jox la ndam li fu la neex bàkkoo ji sëñ Tuubaa moo wax loolu mu ni ñaar fukki at ak juróomam yu mujj yi kum fi gërëm da lay wax ni la wëral adduna mbër moo fi mas a ragal rek demal dëkk ko ni ma diw mii musuma koo ñi ma waaye dëkk naa ko ma daanal la ko may la ndam li fu la neex bàkkoo ji fa kam jabarta kasiran kam azalta azan wa kam fadayta asiran saara yufdika wa kam huloomin wa asrarin wa kam hikamin ba sa staxaali muridin saara yufdika dama ni sëriñ bi diggante bii mu feeñee ak bii mu demee lim fi am ak li mu fi def bu doon nit du ko man xam nañ lu nit war a man ak lu nit wërta man dañ koo laaj ni ko ndax nit nga bu ni duma nit dëgg la sëñ Musaa Ka nee na ko doo nit doo jinne te doo malaaka doo kaayinaatillaahi doo musaaka walaay wax nga dëgg su fekkonte ni ba mu feeñee jamono la moo ko doon alxuraan tàmbalee bind ba mu feeñee ba am juróom-ñaar fukk ak juróom ku da tëjoon nit juróom-ñaar fukk ak juróom ci néeg bu jógee dafa lekki mbaa mu jàppi mbaa mu gëmmentu nelaw bu jógee dellu di bind du taalif 1/10 ci li fi sëñ Tuubaa taalif nee na karaamati xattu yet yi sama miracle mooy sama bis bu yàlla sàkk nga gis xës xoolal sëñ Tuubaa ba mu fi jógee léegi 1927 la te saa yoo demee Touba da ngay dem ci daa jaaykat téere yi ne ndax am ngeen téere bu yees ñu wan la téere bu yees ba nëgeen dafa mel sëñ Touba dafa fatu di bind di génne ñuy móol loolu miracle la ñu dem ba wutal ko bis waaw nga xool li mu fi sañ ci dëkk li mu fi leeral ci bayaal li mu fi seexal ci góor li mu fi résoudre ci problème ak ñi fi naan sëñ Touba nee na ma ak li mu fi bind bi mu sosee yoonu murid ca Mbàkke Kajoor yee salaat dëkk ba jox ko bàyyam sëñ Ibra Mbàkke Kajoor dafa ñëw Daaru Salaam Mbàkke bi mu dikkee si Mbàkke Bawol fekk fa si ànd ak Seex Ibra Faal ak mag ñu baax ñooñee mu àndaloon mu di tàmbali nag di sikkar di xiif di mar di jàng xasaayit di liggéey te duñ wàcc di naan ndox mu tàng duñ damm duñu dee dara du leen dal di daw ci suñu sàkkat yi ak yéeg ci garab yi di sikkar di daanu te dara du leen dal bi mu dikkee fekk fa ay bokk te Mbàkke dëkk boo xam ne moom ñëpp a ko bokk te sëñ bi xam nga borom suuratul ijtimaa'iyatun la bu rafet teggin yi ak yar yi dafa nekk ca jëmmam ja te dëkk bii moom ñëpp a ko bokk te ñii mu àndal dikke nañu mbir moo xam ne mii xewagul fii te mënu koo imposer kenn te Seex Ibra Faal mii mu àndal
nangootul ku bind ci daay sëñ Bamba nangootul ku dugg ci néegam ak ki dàll nangootul ku nuyoo naam wala labbayka nangootul ku jox sëñ Tuubaa benn loxo ber na ko ber na ko te bakkanam la ci teg sëñ bi daal di xam ne toxutel kenn moo gën a yomb toxutel mbooloo dafa daal di dajale bokk yëpp moom sëriñ Tuubaa neen Ibra Fall mii jàpp ma ko moo ma jàpp te nit ki lim jàpp la mën a bàyyi waaye li ko jàpp mënu koo bàyyi daal di toxoo Mbàkke Bawol dem sañc Daaru Salaam mooy taawub daaru yi moom la jëkk am ci dëkk bu moomal boppam ba mu fa tegee tànkam dafa wax ne amin bi daaril fata tuubaa li maskanihi Daaru Salaam yi kama bil Makka wal Madina waaye nee na ñaari at yam fa am jëm ñetti at fa saarti taarixu ila daarihi ka taarixu ila suuxi dafa mujj yoon wu jógee Mbàkke jëm Daaru Salaam mel ni yoon wu jëm marché rajulun fa rajulun daarun fa daarun xariyatun fa xariyatun ñu koy baagante rek fa minhum man yu'ti l hadaaya wa minhum man yatlubu l ilma wa minhum man yastaslim ñii di jébbalu si ñii di joxe addiya ñii di deñ kumpa si foofa xumb lool sëñ Tuubaa topp ci guddi sañ ci Tuubaa sax na fa ab diir kenn xamul fu mu nekk mag ñëpp di ko wër sëñ Manu ba tey boppam di wër fee Cheikh Ibra Fall tey boppam di wër fee ba sëñ Tuubaa gis buubu ja rëbb boobee ci ni ngeen xam ne xisa bi ni ko demal ca sama Daaru Salaam nga seetal ma fa ndongo ca sama frère ku ñox ma Samba Diop Samb soo ko gisee nga indi ko fii te bu leen kenn yëg buubu ja daal dikk Daaru Salaam daal laaj sëñ ma Samba Diop mu ni ko ma de gis naa koo xam ne kii dafa may laaj loo ko tudd ma Samba Diop mu ni ko nu mel mu ni ko jëmm ju tuuti la de ma nga laxasu ba ay kaaralee ko ci ndigam la ba dara kii ko ma nga ci àll ba yorul dara lu ab téere ma nga ci taatu garab waaye jëmm ju mel na nga misaal ko rek mu daal di daanu ko sëñ Bamba gox mu ni ko nee na nga topp ci man ma woon la fa mu nekk booba amul ay repère waaye garab yi mu doon damm di ko tegte loo xam ne fii jaar na fi ba gis sëñ Tuubaa bi mu dikkee moom sëñ Masamba Diop Sam fekk sëñ Tuubaa daal loolu ama wasasin la ama wasasin atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-benni at ca gàddaay gaag booba wala muy 1888 sëñ Tuubaa ni ko Masamba Diop mu ni ko Mbàkke mu ni ko ana ba Daaru Salaam mu ni ko ña nga fa ñëpp a ngi lay wër kenn xamul foo ne mu ni ko Masamba Diop mu ni ko Mbàkke mu ni ko maa la waxoon ni la nga wuti ab yóbbal wuti ay buus wulli leen ba ñu mokk nga def ci baraay ma ànd ak yow ren Makkatal Mukarrama siyaare ji Madinatu Munawwara booba at moomee la sëñ Tuubaa naroon dem Makkatal Mukarrama siyaare yonent bi mu ne ko Mbàkke dem naa Kajoor wut naa fa ay buus wulli leen ba ñu mokk sol naa ci baraay ma nga Daaru Salaam déglu sa ndigal sëñ Tuubaa ni ko Masamba Diop mu ni ko Mbàkke mu ni ko yoon woowee ma bëggoon a ànd ak yow ngant tabbi na ca kama woo woon foofee yàkkamti na ma ba far na ma gàttandu si fii nga ma fekk cey loolu la sëñ Tuubaa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kama woo woon foofee cey far na ma gàttandu si fii Masamba Diop mu ni ko Mbàkke mu ni ko ndax xam nga fii nga ma fekk mooy fan sëñ Masamba Diop daal di jéer mooy xool ci kaw téen xool gisul ab àllak ab dédd bu ñuy taras ay picc yu sab dara néew fa ak basang sax sëñ bi amu ko mu ne ko Mbàkke fii de xaw ma ko mu ne ko fii mooy Tuubaa teg ce ne xaras saxaalaahu taala min kulli makruhin wa maquufin bi jaahi man haajara alqaa'idu ilayha li ihyaai sunnatihi sallallahu alayhi wa sallam Masamba Diop mu ne ko Mbàkke mu ne ko gis nga fii nga ma fekk digganteem ak fee yàlla fay jaam ñi bu ëllëgee dox xaju fi war a xaju fi cey Masamba Diop mu ne ko Mbàkke mu ne ko lépp loo déggati ci àdduna muy lu baax fii ko tax a jóg feeg yëg seegul banque wuli tànkam cey fii la adduna yi mujj fii la lislaam di mujj fii la alxuraan di mujj fii la dëgg di mujj fii mooy Tuubaa walaay wax na ba mu koy wax loolee dëgg mën na ko waaye tey ji bu del suwaatoon jàkkaarloog jumaam ji ak sororam yi wallaahi ak dëkkam bii wallaahi ak lenn ni lislaam lu ne ñu wutal ko fa maarifa sëñ Tuubaa ay waxam xar-xarub doj la du fanaan àll ñu daal di leeral dëkk ba sëñ Tuubaa dëkk fa juróom-benni at aj googee mu naroon te yàlla gàllankoor ko moom la wax ni wax wallazi xiiqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal xalbu zawaaru daal di organiser boppam nag moom sëñ Tuubaa organiser jëmmam sàkk Tuubaa ay masaakir sàkk fa ay kër dëkk fa dëkkal ak njabootam seex yëpp dëkk muy jàngale di tagg rasulullahi sallallahu taala wa sallam yoon wiy dox di defar njëbbal gii dox ba ama bay sa Chine nag di ñeen fukki atam yu manqué ñetti weer ci la gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an zahril xay bi jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul kiiraay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko loola koor la ba tey ci jàkkay daaru xudóos joojee sëñ Mbàkke Madina defaraat tabaxaat ko nga xam ni bañ koy gas denc borom tubaaya ak téeréem yàgg lépp a ca génne
foofee fa la gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ni ko dama laa andil si xat bu ak xutbaaniyatu donn loola sama bopp wirasatan kaamilatan sirran wa alaaniyatan fil ummati wa diini sallallahu alayhi wa sallam. nee na mu ni ko sama lii de bëgg naa ko lool waaye dama doon laaj ak xutbaaniyatu ñaata at lay am ci nit ñaata at lay am ak nit mu ni ko ak xutbaaniyatu nag téeméeri at lay am saa yu ko amee daal di jeex garantie ba jeex assurance ba jeex mu taxoo ci loxoy kooku dem ci keneen sëñ Tuubaa ni ko li ma bëgg mooy lu dootul jeex wahab li azimal fadli wal fadlu li abqi lay defal nag ko waaw mu ne ko loolu nag doonahoo bay u dimaa daanaka mu xaal la jomb na ndax ku ma mas a feeñoo nii ma la feeñoo lii lay bëgg waaye la ko koy may su ma ko tegee suñ demul ba dimbali ko sax lam yoroon da koy ñàkk te yow bugguma nga yàqule ndax cofeel gi nga ma sopp ak li nga ma tagg ni mu toll ak ak der bii nga yor ak sa jommay ak la sa mu bëggoon rek wax la yàlla waxoon Moussa muy fa xusmaaka aatitu ko kun mina shakirin sëñ Tuubaa ni ko fa bi maa chitu fiir daaka axtabir nii faxtiyaar yi maa kaana fiir daaka ñu yoon ci bu ma yërëm dimbali ma waaye bu ma yërëm sa doom boo ko naree jariñ doo ko yërëm sab taali boo ko naree jariñ doo ko yërëm sa soxna bu la naree jariñ doo ko yërëm ak bari jom yonent bi ni ko ah duma la ci dimbalee dara de mu ni ko ndokk mu ni ko boo dawee loo amoon danga ko ñàkk mu ni ko ndokk nangu naa mu jaayanteeg moom foofee muy tukkeem bii nga xam ni moo ko wutaleeg ñëpp nag daa dëgg boobu maa ngi dégg wax na ko mission bi méttit yeeg naqar yeeg jafe-jafe ñi ci ne